musubillahi bismillah inna waliyallah garabu Tuuba l'arbre fruitier du paradis. ku tedd ki dafa wax murid yi ni leen yéen samay nit maa ngi leen di dénk ngeen di sàmm seen juróomi cër yi ku bëgg a ragal yàlla faw mu leen di sàmm ba ci njëkk moo di bët. nee na fitna yépp problème yépp ci bët lay jóge moo tax suñu borom digal nu koy damm di wàcce suñu gis di moom la ñuy wax raddul basar. nee na ku ko dul def booy xool loo araam doo ko yëg te su ko defee nga am bàkkaar bu rëy mën naa amit mu des ci sa xol ca loolee ngay xool waaw ba mu far man laa alal. nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki dana xool ab xool boo xam ne xol ba da cay yàqoo ne ab der bu ñuy sibëj. der bu ñuy sibëj mooy nag wu ñu rend ba noppi jël der ba walla xar di defar der ba pour mu mën a doon der jullikaay loolu mooy sibëj. nee na ab xool loo araam mën naa def noonu xol ba yàq ci lu bari daal bu fekkee la nga xool day lu dagan itam mën naa soxlaal sab xol mu tàmbalee jax-jaxe waaw. Seydina Isa alayhi salaam nee na dee leen moytu xool day waral bànneex ci ab xol te doy na fitna. xam nga kon benn daanaka comme xool lu baax képp sax mën na laa mën na laa jural leneen asema xool lu bon. léegi nag ñu xool jamono ji nu toll Omar jamono ji nu toll ak internet yeeg téléphone yeeg cinéma yeeg nga xam ni fi ñu toll moom ñëpp a ngi ci musiba te yëguñu ko. lu mat a bàyyi xel la. moo tax ñu wax ni lii fekk bànneex yi mooy téye bët yi. boo téye bët yi bañ di xool daal moo tax Serigne Touba kenn du moom musumaa gis man benn doomu Serigne Touba bu ma toogal mu siggi xool ma. benn doomu Serigne Touba booy gis nagu bëtam du am. waaw loolu xuma nit ñi seetlu nañ comme déet ñi daan toog ak ñoom waaye musumaa gis benn doomu Serigne Touba bu siggi ni jàkk kenn. lu ñuy wax ak yow itam seeni bët a ngi ci suuf. ku tedd ki ni seeni nopp bu leen ci di déglu lu bon. akuk neen loo xam ni du jariñ dara ndax kiy déglu daa mel ni ku ànd ak kiy wax su ko defee wax ji dugg ci xol bi. doomu aadama mi ngi mel ni ñam wi muy lekk am na lu ciy lore am na lu ciy jariñe bu ngeen tëyee seeni nopp ci lu amul njariñ da ngeen jariñu da ngeen noppalu. di leen wattu seeni làmmiñ itam làmmiñ nag mooy cër bi gën a bari lu muy màmm mooy ko dérapage ku dérapé waaw ak li muy bew moo gën a bari ak yàq gën a bari ak noonoo. am na ku mu sa wax yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni ko loo gën a ragal ci man yonent bi jàpp ci làmmiñu boppam ni ko lii ba tey yonent bi nee na doomu aadama bu xëyee cëram yépp dañuy dikk ciw làmmiñam cëram yépp dañuy dikk ciw làmmiñam maanaam boo xëyee maanaam bu fekkente ni sa les membres du corps maanaam seen secret daal wala seen fonctionnement lépp dañuy ñëw ci làmmiñ wi naa ko boo jubee rek nu jub boo jubul du nu jub dañuy wax ak làmmiñ yu cër yépp naan ko boo jubee rek te làmmiñ pour mu jub faaw muy wax lu baax. waaw mu ni dee leen wattu seeni xol mooy cër bi gën a bari xatar ak i ay. xatar mooy danger. waaw ay mooy musiba rek. waaw nee na xol moom dee leen ko wattu moom it ndax nee na yonent bi nee na sunu borom du xool seeni melo ak seeni yaram seeni xol lay xool kon xol mooy barab bi yàlla subhanahu wa taala di xool. waaw mooy moteur bi daal mooy noyau dur waaw mooy centre mooy xol mooy centralu
membre du corps yëpp maanaam l'ensemble du corps xol mooy secteur bi nga xam ne mooy kii bi mooy centre bi bu leen nekk di defar seeni yaram di ko raxas di ko setal ngir bañ ku ci gis ab ayib wala sobe ba noppi di bàyyi seeni xol ni yaram yi di ngay setale yaram yi noonu la xol bi war a selle te xol bi li koy sellal nag mooy turu yàlla moo tax mu ne wazkurullaha fi ayamin ma'dudat waaw dee leen yittewoo defar xol yi ndax fi la sunu borom di xool di leen ko setal ci mbooleem taq-taq yi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nee na am na membre corps dog wu nekk ci yaram wi bu yiwee lépp yiwu bu yàqoo lépp yàqoo te loolu mooy xol ngeen war koo yittewoo di leen wattu seeni biir waaw ventre moom it cër la bu naqaree membre corps la bu naqaree sàmm bu leen ci dugal lu araam bu lekk lu araam ak lu lënt maanaam lu leerul daal ak lépp loo mën a ñàkk ci xeeti lekk yi bu ngeen amee yitte ci jaamu yàlla subhanahu wa taala yonent bi nee na bépp ndawal maanaam bépp viande ku sax ci ngir ku ci waaw te muy lu araam sawara moo ci gën a yey waaw képp ku lekk lu araam wala lu lënt du mën a jaamu yàlla na mu waree yonent bi nee na doomu aadama feesulul ndab lu bees ndab lu yées biiram ndab lu yées lu moyen sa ventre daal waaw nee na doomu aadama feesulul ndab lu yées biiram am na fukk yu nekk ci barig lekk maanaam barig lekk waaw trop manger trop am na ay danger yu ba fukk daal ba ci njëkk mooy day wowal ab xol day tax maanaam du ñu tudd yàlla ba nga jooy mbaa sa xol kii daal mbaa nga triste wala yooyu boo dee barig lekk waaw di wàññi ak leer day wàññi leer te it day tax cër yi di taayal ba duñ mën a jaamu yàlla ni mu waree bu ko defee nga tàmbali jëm ci ay caaxaan waaw di amusé woo ka mooy yi xew rek waaw ba tey day néewal ak dégg maanaam bu la nit waxee dara da nga fay nekk di ko laajaat ak naan ko nangam ak nangam lenn yooyu yëpp waaw dañ ak dangay kii day lay xañ xam-xam itam waaw day néewal ak jaamu yàlla itam léegi sax jaamu yàlla day néew ci ay caaxaan ngay xalaat ci ngay nekk xoola xale yi di ñuy daj fi ñu toll nii ci whatsapp yi ak internet kenn amu ci jotu jaamu yàlla te day wàññi neexitu jaamu yàlla itam Sidna Ababacar nee na musuma suur ba ma jébbuloo ba léegi ndax ma am neexitu jaamu yàlla kii Sidna Ababacar dawul nangoo lekk ba suur maanaam man ba tey man laa dugal ci ay lënt ak lu araam boo déggee lu lënt mooy loo xam ne dañ ciy am dut daal ba tey day soxlaal sab xol ak saw yaram ci diggante bi nga koy jëfandikoo ak boo koy génne ba tey day yokk mettitu sukuraat waaw bala ngaa dee da ngay sonn nee nañu ku tedd ki nee na wax nañ ni say bànneex di toll noonu la say mettitu dee di toll bu fekkee da ngay amis wu de trop waaw di passionné de trop waaw bala ngaa faatu noonu la sa sukuraat di méttee nee na day wàññi tuyaabay ëllëg di waral ak yeex ci taxawaay ba ak ay yeraanga ak yi laaj ndax àdduna lu lewam xisaab la maanaam xisaab la boo ko déggee mooy lu ñuy régler lu ñuy waaw bu bis baax mu nit moo tax mu ne di leen xool te yeewu yéen samay nit maa ngi leen di moytuloo ñeent di leen digal ñeent yi ma leen di tere mooy ambition bu bari yàkkamti rëy iñaan waaw ñeent yi ma leen di digal moo di gàttal mébét yi maanaam c'est ambition bu mu bari daal def ndànk ci mbir yi maanaam te nga patient te tey labiré nit ñi tey toroxlu di wàcce sa bopp tey toroxlu ndax nee na ay mébét boo passionné de trop day waral doo def lu baax doo jaamu yàlla day waral ngay nekk ci ay ci daal ay fitna ay xat-xat moo tax ñu naan ko ay mébétam gudd ay jëfam ñaaw waaw bu fekkente ni boo kiyee bu fekkente ni da ngaa ambitieux trop
rek booy def dara noo pour yow noo ko defee baax na buy wut dara noo ko amee baax na. am na ko wax ne guddal ma ber day xañee aw yiw naka noonu bari xemmeem maanaam bu fekkente ni daal da ngaa ambitieux trop moom. waaw da ngay bari looy bëgg da ngay kii daal. nee na muñ nag day waral nga am li nga bëgg lépp. waaw bakkan day wute ci aw ay waxtu wu nekk waaw. nee na yàkkamti day xañee boo yàkkamtee. waaw boo yàkkamtee rek moom day tax li ngay wut doo ko am. mooy li ma la yaa ngi fàttaliku li ma la wax yàgg soxna Mbène. nee na yàkkamti. waaye nee na boo yàkkamtuwul rek da nga àgg. am na ko wax ni kuy def ndànk dana am li mu bëgg. lépp wala mu am ca lenn. waaye ku yàkkamti tarxiis. rëy de alage rëy baaxul. rëy mooy orgueil ndax moom day ayibal diine ak pas-pas wuuteeg yeneen ayib yi ñoom dañuy ayibal say jëf. ayib mooy gàllankoor daal mooy empêchement. saa yu ëppee doole ci nit ki kenn du ko mën a dabaatal walla yaasu billah ki ñaan day yàq jëf yu baax yépp la yàq. di la woo ci mooy yàlla. boroom xam-xam yu bari yi mooy seenub nattu. waaw maanaam boroom xam-xam yi bari na ci ñuy añaan dégg mu ne boroom xam-xam yi mooy seenub nattu. mooy ëllëg ñu bari ci ñoom ba tàbbal leen sawara waxuma la nekk ñi xamul dara. ñene am na juróomi yëf yu nekk ci kiñaan ba ci njëkk moo di day yàq say jaamu yàlla. nee na yonent bi nee na iñaan day lekk yiw yi boo iñaanee yu baax yi daf koy manger dal day nekk li ñuy tudde dëmm mooy nekk dëmm yu baax yi. ni nga xam ne noonu la sawara di lekk mat noonu la iñaan di lekke lu baax. dana waral mooy yàlla itam ak ay budul dara itam digle digle gi sunu borom digle nu koy muslu rek doy na sëkk tegtal ci at bonam. wa min charri hasidin iza hasada ndax daa digle nu muslu seytaane ak kuy njabar daal di ci boole ku iñaan. loolu moo lay xamal ni sunu borom képp moo ci mën a musli. ku ciy wax bu mu nu mën a bi rahimahullah taala nee na ku iñaan am na ñetti màndarga. bu la gisee day mel ni ku la sopp. bu la gisul nag mu lay jëw. bu amee musiba mu ni boo amee musiba bu la dara jotee mu dégg ko dana ndokk. nee na ba tey dina waral coono ak njàqare ci lu dul benn njariñ wala sax njàqare ju ànd ak bàkkaar. ba tey dina waral sab xol gumba ba doo mën a amuk dégg ci mbiri diine yu bari. am na boroom xam-xam bu wax ni maa ngi lay digal barke noppi kon da nga sàmmonte bul xir ci àdduna kon da nga amuk wattu. bul ayibal kenn maanaam bul corriger kenn daal bul sujet kenn daal. bul reprocher kenn dara. waaw bul iñaan kon da nga amuk dégg bu gaaw. ba tey iñaan dana waral ak ñàkk ak ko xañ li ci ëpp ku iñaan aajom du faju. du not ab noon du not ab noon. dena ab rambaaj matuta wóolu ku iñaan du am ndimbal. nee na imaam al-Ghazali nee na nan lay mën a amee li mu bëgg te li mu bëgg mooy xéwal gi sunu borom defal ay jaamam. te nan lay amee ndimbal ci ay noonam te ñi muy noonu ñooy jullit yi. ba tey nee na ñu koy ñaan du nekk ab sang. ku ñuy wax ibnu Yaqub nee na da daan wax ni sunu borom yàlla na nga nu defal ak mucc ba nuy nangu xéwal yi ngay xéwale sa jaam ñi ak li nga leen di defal ci teraanga. bi nañ ko yemale fii ba moom ci soxna